ni ngi leen di wax jàmm ngeen fanaan di leen nuyu ku ci nekk trop ak santam waaw nga ñëwaat ci beneen waxtaanu ñëw ci waxtaanu ñaareel bi maanaam boo gisee ñun Afrique li tax mënuñ dem buñ seetee ci colonisation bi tubaab bi ñu ñëwee noor suñuy maam noter ba da nga ko war a jàng ndax dañoo nootoon def na comme ay marchandises dina transport dina jaay ci adduna bi muy français yeeg portugal yeeg portugais yeeg espagnol yeeg maanaam daal tubaab bi yëpp ku ci nekk bi nga ñëwee marchandise nga doon ut Afrique kon marchandise nag doo jël marchandise bu nëb bi wala bu fonox bi di ko yóbbu da ngay jël marchandise bi nga xam ne moom moo gën a baax nu mu gën a amee qualité rek mu dee gaaw a jar donc dañ daal seet sax ñun danaa seet seen i bëñ ak seen i yaram ci doole ak kattan ak xel kon ñu ëppoon doole ñu gënoon a wér ci nit ña ëppoon ci kattan ñi nga xam ne ñoo ci ëppoon xel ëpp ci ay xalaat ñoom la yenn yóbbu te ñooñu nag noonu ko gor yi doon xeex ñii resté xeex ak ñoom ba dee ñii na yóbbu leen ñi ci des ñooñu taxunoo fort ñoom lañ bàyyi fii bañ jëlee ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole nga xam ne néew doole ci wàllu xel ñun tubaab ñu samp leen def leen ñu nekk leen fa nga xam ne lu leen sant ñu def lu leen tere ñu bàyyi kon colonisation ñëw rek ne tubaab bi ëpp toon mbooloom Afrique parce que Afrique ay millions doomu aadama fi nekkoon kon tubaab bi nekkul ay millions tuuti leen minorité loon ci africains yi waaye teewul africains yi ci boppam dañ cee jël ñi gën a faible pour que ñoom ñu mën leen fay nekkal dañ cee jël ñi gën a faible pour que ñoom ñu mën leen fay nekkal waaye ñoo amoon kattan te am xalaat te wér ñenn ñi xeex nan ba dee ñenn ñi yóbbu leen moo tax boo seetee dëkk yi yóbbu yëpp ay borom doole ay borom kattan lañ yóbbu di leen def ay marché di leen jaay ay borom doole ay borom kattan lañ yóbbu di leen def ay marché di leen jaay bu fay ñoom na nekk ouvrier yoo xam ne nooy liggéey seen dëkk yi. bu ci côté diine yi c'est la même chose boo seetee ba léegi tey tubaab bi mu ngi fi ndax ña gën a feebal noo fi nekk noo ko fi nekkal. mu seet yi bu dee ci côté amoon noonu ko adduna ni mel yàlla moo bind adduna bi bind nit ku ñuul bind chinois bind arab xeet bu nekk mu am fu mu la yóbbu teg la fa jox la ay tur ay nit ñu jógee fa la ñëw ne yéen seen tur yi baaxul seen aada baaxul ñu daal koy nangu kon loolu question la dana wax na nangu ko waaye dafa am ñi ci ëppoon doole ak ñi ci ëppoon xalaat lu éliminer leen ñi nga xam ne amoon doole lu lay wax def ko c'est la même chose ndax bàyyi sa tur jël samay turu maam mooy dëgg loolu wax dëgg yàlla buñ la ko waxee loolu xel nangu ko ci jamono bi ñu toll nii jamono bu toll nii loolu xel nangu ko kon nag bu fekkee ne jël suñuy turu arabe du religion parce que avant Mohammed sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci adduna bi mais boobu amoon na Moustapha amoon na Omar am na Abdoulaye amoon na Aïcha voilà te ba léegi ñuy wax nii am na tur ay Abdoulaye ay Omar ñoo xam ne ñi ay ceddo lañ ñoo xam ne gëmuñu dara am ñoo xam ne ay catholique la am ñoo xam ne ay juif la kon tur yi maanaam tur yi du religion du loolu loolu danañ ci ñëw ak segun ci kon nag yëpp ay loo ci gis rek muy côté religion aussi am na noteel ba tey it boo gisee ñi fi nekk tey it boo leen xoolee c'est la même chose parce que benn bu toog ilif ay millions doomu aadama loo leen sant nu def loo leen wax nu def te ñëw mënoo faj seen aajo c'est la même chose kon yëpp ay forme yoo xam ne nii forme colonisation la kon bu fekkee loolu nag fokk ñu dind ko ndax mu mën a bokk ci nit ñi ndax ñun Afrique bokkuñ ci nit ñi ndax lépp loo xam ne luy defar nit la bu ñëwee ci ñun du ñu mën a defar parce que danoo nekkul te ba tey boo seetee ñi xam ne ëpp xel ci Afrique tey waxtu ñu jógee na ñoom dañuy yore réew mi ñi nga xam ne ñoo gën a faible nga xam ne ñoom lañu jiital ñoom ñoo leen di baare ànd ak ñële kon li fi nekkoon démb moo fi nekk tey rek kon nag il faut que ñu xoolaat suñu bopp pour jéem a dekkal suñu bopp ci dekk loo xam ne dekk bu rafet la dekk bi nag du ay xeex du ay violence mais xalaat la ndax nit boo xalaatee da nga am loo xam ci sa bopp te la nga xam ci sa bopp moo lay may nga moom sa bopp ñëpp war a am liberté ci seen bopp ndax yàlla moo bindee noonu adduna bi liberté dafa nekk loo xam ne avant nit du ko wax déjà moom am na ci moom déjà te xamu ko woon ndax boo bëggee noyyi booy daw yaa ngi noyyi booy lekk yaa ngi noyyi booy xuloo yaa ngi noyyi
nooy gooyu loolu liberté la ndax boo noyutoon musiba am nooy bu dem dina ñëw voilà boo seetee suuf si lu mu xat boo seetee jaww gis nga ni mu yaatoo kon adduna bi dèjà mi ngi lay wax ne liberté ci boppam yaa ko moom yow doomu aadama bi ndax yàlla daf noo jox xel bu noppi ne xalaat leen kon bu ñu xalaatee danañ xam lu bëree bëri muus nag mënta am loolu ci yàgg nax rek ku ñu yàgg nax rek nga muus parce que loolu muus mooy expérience bi ngay am ci àdduna ak ni ngay dundee ak dundin bi boo fi yàggee rek bu yàggee da nga am ay xalaat yoo xam ne mosoo koon am kon donc chaîne bi li muy jàngale mooy que ñu retourner ci suñu bopp ñun africains yi pour moment suñu bopp pour jëlaat suñu bopp pour que ñu mën a avancer comme ñëpp waaye réew moo xam ne ni yow dara mënoo ko def dara yaa ngi jël ay xalaati jàmbur xam nga tey nit ki jël alalu jàmbur bugg cee jënd lu mu dundee wala bugg cee tedd moom yaramam sax dana yëg ne lii moom moo ko boo jëlee alalu jàmbur da nga yëg ne lii moom moo ko kon war na yëg ne kon ñun li ñu yore lépp moomuñ ci dara sàcc na ko waaye dañ la ko jox boo xam ne nii jox bi day mel dañ leen ne jël leen te moomu leen kon ki ñu sàcc moom moo doxalee noonu voilà te ñun am nañ lépp kon nag loolu mooy ñaareelu xaaj bi dana indiwaat noonu lañ koy toppee rek wax na kon ñu yendoo jàmm wasalaam. Ndeke jewa mbay mima